salaamaaleykum sama gars yi ay nuyu ñëpp di jaar bu baax a baax di jaajëfal gars yëpp di leen fàttali yéen ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi siy jaajëfal gars yëpp di wax ne ku si abonné gul rek nga abonné te bës cloche de notification yi ku bëgg a xam li nekk si biir vidéo bi yëpp nag da ngay seetaan vidéo bi début à la fin pour nga mën a xam astuce yi nekk si biir yëpp di ñëwaat ak yéen si beneen nouvelle astuce rek naka ngay récupérer say photo vidéo audio yu xamante ni si ne da nga perdu yoon dafa supprimé woon nga bëgg leen a récupérer waat loolu c'est facile quoi. su ko defee léegi dañuy ñëw ñu dem Play Store ñu wan leen application bi su ko defee dañuy ñëw xool sunu Play Store léegi dañuy dugg Play Store soo ñëwee Play Store yaa ngi def nekk nii sa Play Store boo nekkee nii sa Play Store da ngay ñëw ni si barre de recherche bi soo ñëwee si barre de recherche bi nga recherche fii Recouvrir daan leen bindal application bi si kaw écran bi ñu chercher fii pardon espace fii Recouvrir léegi ñu chercher bu ñu chercher léegi ñu aj ba gis application bi c'est ça application bi moo nekk fi nii fii Recouvrir application bi moo nekk nii dañ si cliquer léegi cliquer nañ si application bi boo xoolee application bi nii lay mel boo ko télécharger nii lay mel pour nga mën a récupérer say photo say audio say vidéo tout ça lépp loo xamante ne si da nga nekkoon sa téléphone nga perdu ko rek mën nga kaa récupérer waat c'est facile quoi. application bi moo nekk nii léegi ñu retourner application bi moo nekk nii pour nga xàmmee ko fii Recouvrir su ko defee léegi ñun télécharge nañ ko ba pare suñ ko télécharge ba pare dañuy def offrir offrir ñu bàyyi mu chargé wu ñëw application bi yi ñëw fii ñu def start fii nag day wax pour ñu autoriser ko def autoriser automatiquement boo ko autoriser rek application bi nii lay bindoo quoi. yaa ngi gis na application bi boo xoolee fii mi ngi la defal Recouvrir fii nii pour récupération de photos fii mu defalee récupération de audio fii mu defalee récupération de vidéo supprimées fii mu indil la fi paramètre quoi. léegi nag dañuy ñëw si bu ne ñu walleet nag nga koy récupérer su ko defee léegi ñu dem récupération audio boo xoolee boo si bës rek automatiquement da ngay gis muy chargé wu nii di recherche ñu patienter ñu patienter c'est ça. boo xoolee nag dina la indil yoo xamante ne si ne mi ngi sa galerie tamit mais yow di nga am yu xamante ne si ne mi ngi woon sa téléphone nga perdi ka di nga ko si gis boo xoolee am na yu xamante yii nii dañ ko perdoon yi si suuf dañ ko perdoon mais boo xoolee automatiquement boo defee chercher daf la koy indil teewul dina la indil yu nekk sa bibliothèque musique dina la ko indil si kaw mais yi xamante ne si ne mi ngi woon sa téléphone te am yoo si perdoon dina la ko indi ci suuf boo xoolee quoi. yow yaay xool yi xamante ne si mi ngi woon sa téléphone te nekku si rek boo xoolee dina la ko indi ci suuf su ko defee ñu demaat léegi ñu def retourner ñu bàyyi publicité yi ci ñu fermer ko ñu def retour publicité yi léegi audio leen récupération de audio léegi day ñëw récupération di photo cliquer si moom yaa ngi gis muy cherché wu ni day commencé 1% ba 100 on va récupérer sa photo il faut patienter attentivement
photo yi mooy xaw a bari moo tax comme que photo yi ngay supprimer woon ak yi nekk sa galerie yëpp la lay indi laatal. Ils vont patient chercher ko. photo yi mooy xaw a bari moo tax il faut mu vérifier waat fichier yëpp pour récupérer photo yi nga xamante ne si ne na nga ko perdoon mu supprimer woon. nous va nous patienter rek. day xaw a jël temps moom pour récupérer photo yi. voilà boo xoolee photo yi doon chercher mooy nii boo xoolee am na yoo xamante ne si ne sunu galerie la nekk mais da ngay gis fii photo yu yàgg yi xamante ne si ne mi ngi woon sa galerie te danga ko perdoon. loolu moom des fois yaakaar naa danga koy gis am na photo yi nekk fii yu bari yu xamante ne si ne dañ ko perdoon. photo yaa ngi moom lañ doon chercher automatiquement da ngay daal di gis photo yi nii boo ko chercher nii photo yi day xaw a bari. photo yi day xaw a bari photo yaa ngi gis na am na photo yoo xamante ne si ne mi ngi woon suñ téléphone mais dañ ko perdre yàggoon na. tout ça photo yëpp la lay indil ni yaa ngi gis photo yi si bari dañ ko supprimer woon mais on va rester ba tey toujours. voilà gis nga yaa ngi gis bépp photo bu xamante defoon nga gis sa téléphone bii rek te nga supprimer koon wala dara enfin daf lay resté waatal photo yëpp lépp yaa ngi gis photo yëpp mooy nii te naan lépp perdre nan ko quoi yu si bëree bëri boobu perdre nan ko léegi yëpp la lay indilaat yaa ngi gis ni tout ça lépp la lay indilaat photo yi bëri tout. léegi nag pour nga bëggaat sa benn photo nga yóbbu ko sa galerie su ko defee léegi kon nga bëgg a yóbbuwaat sa photo bi sa galerie danga si cliquer boo si cliquer dina la indil fii sur de maintenant nga cliquer fii boo cliquer fii automatiquement mu enregistré ko sa galerie quoi. boo cliquer fii rek di nga ko mën a am sa galerie boo ko cliquer automatiquement mu dem si galerie bi quoi. su ko defee léegi dañuy ñëw si récupération bi si vidéo bi tamit aussi moom it fermer les publicités retour. su ko defee récupération des vidéos supprimées moo si des su ko defee dañ si ñëw cliquer moom tamit ñu xool on va ñu bàyyi mu chargé wu.
ñu bàyyi mu chargé mu ñëw vidéo yi moom it par fichier yëpp loo xamante ne si ne mi ngi woon sa téléphone. Voilà, boo gisee vidéo yi mooy ni voilà sa yaa ngi gis d'abord daf lay jëkk andil vidéo yoo xamante ne si ne moo nekk sa galerie sa galerie saa bu si defee nag mu andi la yeneen vidéo yoo xamante ne si ne amoon nga ko te nga supprimer ko woon daf lay indil loolu lépp. boo xoolee vidéo yëpp daf la koy indil tout ça lépp la lay indil. boo xoolee lii lépp ay vidéo la te yu si bëri supprimer woon nañ ko yii nii yëpp supprimer woon nañ ko mais ba tey day resté day des sa téléphone. boo diggee fii yëpp da nga koy gis fii boo duggee fii da nga koy gis vidéo yëpp daf lay indi laatal boo duggee fii. j'espère que ne astuce bi leer na te loolu la leen indiloon seen biir canal Omzo TV officiel di wax ne képp ku si abonné gul rek nga abonné te bës cloche de notification yi pour ngay bañ a manqué suñ yeneen i vidéo di leen wax à la prochaine vidéo incha allah.